asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziyaare di leen baalu àq di leen baalu àq ñu ñëwaat ci seen chaîne tey En Vision di leen indil benn émission bu bees muy këru diine yi bu ñu nee këru diine yi nag dafa nekk émission boo xamante ne si dañ koy amal fii ci seen chaîne En Vision muy émission boo xam ne dañuy wër ci këru diine yi nga xamante ne si mooy ñu ngi ci Louga ñëw ci seen biir kër yi taseek ña fa nekk ñu gëstu bu baax ci ki nga xamante ni si mooy ka fa nekkoon di kilifa diine ci fii ci Louga. waaw tey nag seen première émission kër diine yi dañ koo amaloon fële ci kër sëñ Abbas Sall muy góor goo xamante ni si ku nu xam la fii si Louga waaye ku nu xam la tamit fii ci Sénégal ñu demoon fa nag taseek ki nga xamante ni si mooy porte parole famille ba moo ka nga xamante ni si doom moo ñu booleeg moom koo xamante ni si ku ñu xam la tamit fii si Louga muy Serigne Cheikh Tidiane Gaye. qulta wa qawluka al-haqqu al-mubin wa anta asdaqu al-qaa'ilin wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi hadiitha. ngoon googu muy maanaam guddi googu mu nar a génne àdduna kon bi ma ñëwee maa ngi fekk mu suunu yore benn téere al yawaaqitu wal jawaahir bu Sha'raani di ci liir ma ne ko sa nii nga def day metti ci yow de ngay wut ngeganaay sax kii ko mu ne man sax léeg-léeg mu bàyyi kii bi li ma sama papa waxoon ni ma bul jëli bind rek moo taxoon du ko xool tuuti. allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari. demee ba gis sëñ Cheikh Tidiane Gaye jot na noo waxtaan ak moom ci ñaari way juru Serigne Abbas Sall ak fi nga xamante ne si foofu la juddoo ak fi nga xamante ne si foofu la màgge fi mu jànge ak téere yi nga xamante ne si bind na ko ak ñaata jumaa la sos ak dëkk yi nga xamante ne si moom la sos. لا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ñu ngi sant yàlla mi ñu tasale fii ci ëttu suñu maam di suñu baay Serigne Abbas Sall ñu ànd feeg waa Njàmbur Vision ñu war a waxtaan ci góor goo xamante ni ci góor gu màgg la woon ku bëggoon diine ku taxawaloon diine góor goo xamante ni ci nekkul ku nu umpale fii ci Louga mais nekkul ku nu umpale fii ci Sénégal muy koo xamante ni ci ku bëggoon njàngum diine tasaaroo la ku taxawoon ci xeexal lislaam ca la mu mën ñu ñëw fii pour gën a gëstu kan moo doon Serigne Abbas Sall gën koo xamal ko taalibe yi ba ñu fonk ki nga xamante ne si gën koo joxaat àqam suñu baay Abbas Sall ñu di ci dalal nag kenn ci waa këram kenn ci kër gi muy Cheikh Tidiane Gaye di koo xamante ne si moom it ku nu xam la fii ci Louga waaye ku nu xam la ci Sénégal ndax taxawaayam ak li nga xamante ne si mi ngi koy liggéey ci wàllum njàngum arab njàngum diine ndax bu nu waxee njàngum diine tey bu tolloo fii def na ci ay jéego yu rëy fii ci Sénégal ndaxte mi ngi ci bind ci ay téere yu bari yoo xamante ne si dañ ciy sukkandiku pour njàngum diine jëm kanam kon ñu ciy dalal sëñ Cheikh di ko wax mu nuyoog téléspectateurs yi ñu doogay dugg ci suñu biir émission sëñ Cheikh. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu yéen ñëpp nañu moom di leen sargal ci émission bi ñu nar a def fii jërëjëf. te nag suñu émission kër diine yi suñu première émission dañ koo def fii ci ëttu suñu baay Serigne Abbas Sall te buñ ko defee fii njëkke ko fi tamit dunni kii ndaxte sëñ Abbas nekkoon na koo xamante ni si lépp lu ñuy def fii ci Louga njëkke fi du loo xamante ni si lu ñuy kii lay doon ndax ku am daraja la woon ku nekkoon koo xamante ni si ku liggéeyal diine la woon du lu mën a ñëw nag ci suñu baay sëñ Abbas Sall te jaaruñu ci ki nga xamante ni si ñoom ñoo ko meññi muy ay waajuram. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم
لك الحمد حتى ترضى. rahmaan rahim. Sëriñ Abbas Sall mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall ci penku Sàkkal. baayam mi ngi tudd Sëriñ Moyro Sall moom ci muqaddamu Alaaji Malik yi radiyallahu anhuma ci la bokkoon. ayam soxna Faatu Wadd la tudd moom doomu Alaaji Madu Wadd la mooy ki jëkk a aji ci Njaambur gi ñu xam moo fi jëkk a dem Màkk. bi mu ñëwee nag indaale ndoxum zam-zam booba nit ñi fii ñëpp dañuy tux gën. bi mu indaale ndoxum sam-sam nag mu ni ndoxum zam-zam mi kuy tux gën doo ci naan moom Alaaji Madu Wadd. léegi nit ñi nee nañ bi ñuy toj seen gën yi pour mën a naan zam-zam parce que boobu xel nanguwul nga dem nit ku jóge Màkka ñëw ñun la doon naan ci ndox mi ndax lii. bi ñu tojee seen gën yi dafa mujj nekk benn seen jal bu mag a mag ca gannaaw kër ga kooku moo jël yaayam ab soxna Faatu Wadd moom itam ci néegu xam-xam ak wilaaya la juddoo waaye ku nangu woon a jaamu yàlla parce que dañuy nettali ni Sëriñ Abbas daana ko wax daana jàng 20 junni ak ñeent ci salaatul fatih par bis. bi mu demee ba màggat ba mënatu ko la ko Sëriñ Abbas ni ko dégg maam nga wàññi ko mu koy def 14000 c'est-à-dire 20 junni ak ñeent ci salaatul fatih ñooñu ñoo ko jur mu ngi juddoo foofu ci Ngiig waaw. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم لك 1909 la gane àdduna 1909 waaw ci benn bisub samedi dégg moom ci mois de juin mais nag jotu ñoo xam ban bis la ci la tollool ci juin mais soo dellu woon 1909 samedi bi ci jëkk ab le 2 lay tollool léegi bi ci toll le 9 c'est-à-dire benn le 9 juin la le 2 juin la wala le 9 juin wala le 16 noonu tuddal ba muy egg. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. moom bi mu amee fukki at ak ñeent la waajuram gaañu waajuram wu góor waajuram moo ko dalal jàng bi mu demee tuuti mu jox ko benn taalibeem bu ñuy wax Aliou Dia kooku jàngal ko bi muy faatu bi maam Moyro di faatu moom mi ngi nekkoon ci Aliou Dia boobu bi mu nekkee nag maam Moyro bi muy sukaraat daf ko woo ni ko yow Abbas bul jël bind feeg yaa ngi dund bis bu ne na nga jàng lu bees moo tax bi mu faatoo mu jóge fa dem dëkk bu ñuy wax Roy Jéey soriwul Ngiig foofu dem ci suñu Aliou Jéey léegi foofu la doon dem di jàng alxuraan mais xel mi nag neexul woon ci commencement bi parce que am na fukki at ak ñeent bi papaam di faatu mi ngi nekk xuluxiyee ci fukki at ak ñeent léegi mu dem ci suñu Aliou Jéey bi mu demee ba foofu sax mi ngi nekk xuluxiyee mais dañ ko doon sax ñu koy bindal di ko sax feragul woon icc nee na bi mu demee nag suratul maarij saala saailum bi adabin waaqia léegi bi ko sëriñ bi saa yu bassarunahum ci la mujj lu mu gis rek xam ko maanaam foofu daal fi la ubbeekoo lu ñuy wax fatxu foofu la ubbeekoo nga xam ne lu mu gisati xam ko ci sulaf yi maanaam ci ay paradoxe yoo xam ni yu bassarunahum boo ko bindoon ni calculer ko day toll ak Abbas Faty Wade waaw léegi foofu la jë bi mu jógee nag bi mu defee noonu nag ci la góor gu ñu doon wax joxoon nañ ko soxna astu góoru bàndañ gi alaaji Sàmba Ngoti ni ko yow li nga bëgg ci alquran doo ko ci mën am mukk fekk dama jàngi xam-xam il faut nga boole leen ñaari yëf lay doon ci yow yoo xam da nga leen di boole ci la jóge nag dem càmbeen jàng dem ci maam Abdou Samb commencé fa di fa jàng fiq bi mu jàngee foofu fiq ba dem ci saani ba jàng genn wàll gi ci la ci jóge dem Masar Diop dem ci Serigne Sanjiri Diop mi nga xam ni moo dàqoon a jàngale naxu c'est-à-dire grammaire arabe moo ko gënoon man fii ci tund wi ba mu demee foofu moom ku doyoon war na am c'est-à-dire bi mu ubbi ko ci yu bassarunahum
mi ngi jàng alquran mais am na benn xasidaam boo xam ne foofu la ko woyee foofu ci roy jéey fi la ko woyee waaw léegi bi mu fi jógee dem ci góor gi Sanjiri bi mu ñëwee da kon damaa bëgg a jàng nax mu ni ko yan téere nga jàng ci nax mu ni ko jànguma benn lu ko jàngoo benn kooku da ngay commencé ci commencement bi mu ne ko man Ibnu Malik laa bëgg a commencé baabu laa naafilul jins moom baabu laa naafilul jins bon ci gën a jafe ci Ibnu Malik ci la bokk quand même ci kii bi et puis boobu am nga téeméer bayt ak nangam léegi góor gi ni ko loolu daal mënut a nekk ndax moom ku koy jàng dafa am tàmbali commencement il faut nga commencé ci commencement bi ci suba gi ci solu Sëñ Abbas defar ay bayt def ci alaamatul i'rab naxaxa lil xamsati fil afaali léegi ñëw jox ko léegi sëñ bi ni ko yow jàng si woon nax da nga ma bëgg a jombal léegi bu suba fi nga bëgg rek ñu commencé foofu waaw ñu leen di fàtt la defee kon ne dem Ndar léegi moom jàng na fi si Aman Njaay njaag nga xam ne moo gënoon a siiw ci miras ci réew mi moom foofu la doon jànge foofu la eggalee fiqam léegi jàng fa si Siidu Nuuru Taal léegi moom moo ko jàngal balaaxa ak yi ci aju dem ci Sëñ Birahim Diop nga xam ni moo doon nax wi Sénégal yi nga xam ni maanaam grammaire ci Sénégal gi moom daanaka ñu ko fi mën ñëpp jaar nañ ci ay loxoom léegi fa la jànge lexmiraar benn téere boo xam ne torotum nu buna ñu koy wax ixmiraar foofu la ko jànge ci moom léegi nag loolu mooy kii bi mooy fi mu jaar ak ñi koy yar ci wàllu jàng ak ñi mu jàngee ñi mu jàngee ci wàllu fiq ak naxoog yeneen yi ci des yi foofu. waaw ñu leen di fàttali ni yéen a ngi ci seen émission këru diine yi ñu koy amal fii ci ëttu suñu Baye Abbas Sall waaw te bu ko mën a jàpp mën koo jàppee ci www.njambourvision.com. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. ñoom Abdullahi la ko bàyyam tudde Abdullahi ibn Abbas mooy ni wolof di def wolof dafa am habitude lenn lu gudd lu nekk dafay gàttal Abdullahi ibn Abbas lañ ko tudde mu doon saxaabi bi gënoon a dégg fiqi ci saxaaba yi mais yaayam nag Muhammad Abbas la ko doon wooye parce que dafa bëggoon am doom ju tudd Abbas tudd Muhammad léegi wolof day xam nga Abdullahi ibn Abbas dafa gudd ci wolof soo fi gisee turu koo xam ni tur yi dafa xaw a gudd foo ko fekk rek dana am luñ ci wàññi. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. naa la ne léegi moom ma nga doon jàng ci baayam ci la doon jàng alxuraan mu jox ko taalibeem ci ngiig Sëñ Aliou Dia mu jóge fa dem ci roy jéey xëy na roy soriwul ngiig bon ay 8 kilomètres yooyu mu dem Sëñ Aliou Dia ba mu jógee foofu càmbeen la ñëw ci wetu sàkkal te moom tam soriwul ngiig xëy na dégg moom ay 3 kilomètres 4 léegi mu fi jógee Masar la dem Masar Diop mu ngi nekk fii ci kaw tali boo dee dem da nga gis Masar Diop Masar dafa Masar Kër Ma Sàmba nag ak Masar tëgg dégg moom ak nu mu tuddati geneen Masar gi nga xam ne foofu la góor gi Sanjiri Diop dëkkoon bi mu jógee foofu ci la dem Ndar c'est-à-dire du ñu woon dafa benn place la toog dafa doon wër ci borom xam-xam yi ni ñu fi nekkee woon ñu doon leen soxla parce que xam-xam noonu la ko mag ñi doon jàngi mooy kenn ku nekk dafa am lu mu mën boo ko soxlaa da ngay déplacer nga dem ci moom da ngay laxas boo demee laxas toog foofu di ko bayal aka liggéeyal mu lay jàngal waaw. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم لك الحمد حتى ترضى. fukki at ak ñeent ci la papam génn àdduna c'est-à-dire moom bàyyam fekkewul bu muy jàng fekkewul yebalu ko ci nu mu tudd fukki at ak ñeent la am léegi nag bi mu demee Ndar di jàng foofu Sëñ Babacar ñëw fa parce que soxna Roqaya Njaay kii soxna kii mu ngi woon foofu ne ko la tuddati soxna Sëñ Babacar Si mu nga woon Ndar ak te Sëñ Babacar xam nga moom Ndar la féeti woon presque Sëñ Babacar dafa doon ñëw Ndar mu ñëwee boobu mi ngi am fukki at ak juróom benn ci la ñaan werd ci Sëñ Babacar waaw mais du ni bàyyam moo ko fa yebaloon bàyyam muqaddam la woon foofu mais moom moo gisal Sëñ Babacar boppam ñaan ci werd ok. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم لك الحمد. Sëñ Bass mosul la nekk teew déedéet loolu amul ci histoire Sëñ Bass
xaw ma fu information bi jógee mais musu faa nekk dëgg li ma la wax ni moom fii la jaar dem Ndar papa mi ngi gaañu bi mu amee 14 ans après 14 ans yooyu dem na fi Roy Jéey dem fi Càmbeen dem fi Masar dem fi Ndar amul benn espace benn bis boo xam ne Sëñ Bass da ko nekkoon Tivaouane information bi bu fekkee da ngeen ko am ci benn côté c'est pas tellement fondé ah waa kii léegi moom Sëñ Babacar Ndar la ko may wert boobu mi ngi am 16 ans ok. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم لك Sëñ Bass avant muy sos dëkk dafa maanaam bi mu jàngee ba pare ci Ndar xarit foog fekk mi ngi am ñaar fukki at ak ñeent ak benn astaghfirullah ci la commencé di jàngale ci Ndar bi mu dee jàngale ci Ndar taalibe yi di ñëw jàng taalibe yi bari léegi dëkku taax mu ne su fa yar nit comme ni nga bëgg mu yaroo ko neexu la jaamu yàlla waaye itam lu nit ñi di lekk day am problème ci la jóge foofu dem dëkk bu ñuy wax Kayal ma nga jewtu Mbàkke soo génnee Mbàkke tuuti da ngay gis Kayal mu dem foofa nawet fa yóbbu taalibe yi pour ñu bay mais pour ñu mën a jaamu yàlla ci ni mu gisee nii noonu la ñu war a jaamu yàlla mais malheureusement Kayal doxul mu def fa ñaari at doxul mbay mi c'est-à-dire bu ñu bayee duñu am dara am ay mbokkam yu nekk Càlle génn góor gu ñuy wax Serigne Moussa Thiam la gis la tasanteel ca Mbàkke Serigne Moussa Thiam ak góor ak murit la woon di ab boucher mu jënd ak Sëñ Bass ñuy waxtaan ba dégg ñuy wax Kayal dafa neexul mu ne ko boo ñëwoon Càll man dana la dimbali ca tool ya Sëñ Moussa Thiam nag ab boucher la woon boucher bu jàng-jàng Sëñ Bass daan nettali bu ñu ma daan dem ci moom danaan wax ni bis bu ne bu ñu xëyee nañ ñëw mu daggal daara ji ndawal gu ñu yóbbu bu ñëwee dañuy fekk yàpp bi day jaxasoog téere yi c'est-à-dire téere yaa ngi taq deret ci kii bi ndax c'est-à-dire mag ñi noonu la ñu def ay borom xam-xam la ñu mais dañoo am lu métier léegi nag bi mu demee Càlle fekk fa ay mbokkam ñoo xam ni waa Sall lañ sant nga xam ne dégg mam ñoo baayam ñoo bokk mu kii ci fa ñoom foofu commencé fa bay mais foofu mbay mi aussi doxul am na ci at moo xam sax bu dul woon nag Alaaji Cheikh Ndiong yàlla na ko yàlla yërëm dégg nga moom kii bi nekkoon Jurbel yore affaire u seko bi daf ko doon porte plainte parce que amul bi ñu béyee amuñu lu ñu fayee seko léegi bu mu toggee foofu nag la ko maamu xale yi dégg nga moom Pape Cheikh Wade bu nekkoon fii dégg nga moom di doomu nijaayam la ko ni sëñ bi féeg ñoo ngi nekk ci àll bi ay jàmbur di toppatoo li ngay def affaire bi du sotti mu ne ko ni ñuy def mu ne ko dañu ñibbi njaa ñoom njalañu dëkk c'est-à-dire ñu saltu sàll ñu njalañu dëkk ngiig dañu fa wàlle yoon rek maam Alaaji Madu Wàdd moo jóge woon Màkka dem nekk ngiig nit ñi di ko ziyaara ji maam Moyra dem ziyaara ko lang fa waaw mais ñoom njalañu dëkk léegi mu daal dem njanag léegi commencé bay foofu mooy dëkk maamam foofu la am suuf léegi bi mu demee bay foofu mais mbay mi doxul bu baax moom itam léegi ci la fi jógee nag dëkk bi mu jëkk sanc nag Aynu Maadi la tudd ñu ngi ko sancoon fii ci wetu Njokk soo demee foofu Chérif Sall booy dem Ndar dafa am fu ñuy tuddee Daar Rahma Chérif Sall ko fa tabax Dakar gi nekk foofu la Sëñ Abbas jëkk sanc tudde ko lan Aynu Maadi mais coow li bari ba foofu mujjul dox mu bàyyi foofu nag ci la dem sanc dëkk bu ñuy wax Taaba soo demee ba dëkk bu ñuy wax Mbar léegi maam 12 kilomètres ci penku fa ngay gis Taaba loolu 1951 la ko sanc waaw léegi 1966 léegi mu sanc dëkk bu ñuy wax Xaayira léegi il faut nga dox ci penku Taaba 50 kilomètres soog a jot Xaayira yooyu mooy ñaari dëkk yoo xam ne daf koo sanc yóbbu fa taalibe yi ñu fay jaamu yàlla di fa liggéey dégg nga maam yooyu ñu ngi dox ba léegi Xaayira dégg nga moom boo demee ci wàll googu ci dëkk yi gën a mag ci foofu ci la bokk yeneen ci des nag ay kii la yoo xam ne dafa fekki ay nit sanc ko mais bi mu ñëwee yokk na ko c'est-à-dire comme Louga gi léegi Serigne Abbas
sanc ko mais 1945 la fi ñëw fin 45 c'est-à-dire début 46 la ñëw Louga waaye bi mu fi ñëwee itam fii bi mu fi dëkk dara néew fi waaw dëkk fii mi ngi tuddoon sax booba pour kii doon ñu tudde ko Tongoor waaw Tongoor lañ tuddee woon fii c'est-à-dire foo xam dafa ni tong ci àll bi kenn néew fa waaw ay tool a fi nekkoon ak ay nu mu tuddati yooyu léegi ci la fi jógee aussi fekk Ndar am na fa kër foofa ca Ndar waaw pour mu dëkk Louga xissa bu gudd la waaye li ci am solo daal mooy ñëw na Louga bi mu jógee bi mu amee kër Ndar ñëw na Louga am fi kër léegi mu mujj wëlbatiku kër gi nekk Louga deuxième kër gi nekk këram gu mag mu am kër Dakar foofa itam sanc ko mais yokk na ko parce que nit ñaa nga fay jaam yàlla dégg nga am ci anamam gi mu gisee jaam yàlla dem fi Ross Béthio itam mu am fa ay tool sanc ko fekk na fa dëkk ba mais am na fa ay tool ci gàttal fi mu ne bu ma la ko doon tënkal dama fii may waxanteeg yow am na juróom-ñaari barab yoo xam ni Sëñ Abbas yii moo ko sanc yii sanc ko waaye juróom-ñaari barab yoo xam ni waa këram ñoo fa nekk fi mu nekk nii di ko dundal waaw. émission këru diine yi di leen wax ni koo bëgg a seetaan na ko seetaan ci www.njambourvision.com. bon c'est-à-dire jàkka ak juma différence bi c'est-à-dire mooy ni jàkka ju nekk mën naa soppali ko juma loolu mën nga ko léegi nag même su fekkee nag jàkkay Louga ji wala jumaay Louga ji bu la neexee moo ci mag parce que jàkka ji 1953 la ñu ko fondé dégg nga maam julli ko 1956 57 bon léegi mais jàkka ji nekk jumaa ji nekk Ndar nag moo ci gën a rëy c'est-à-dire moom macha allah yenn yi nekk ci dëkk yi nag mi ngi tolloog barab ba la mu laajoon ca nit ña fa ne ñu tabax lu toll noonu lu toll noonu waaw léegi nag yi mu doon def moo di ni institut bi moo ci gën a rëy parce que institut bi avant dévaluation 1,3 milliard dem na ci avant dévaluation c'est-à-dire Arabie Saoudite nag moo ko ci dimbali ba mu def noonu parce que moom nee na keroog bi mu koy fondement 50 000 la yore ci poosam bi ñuy tëg première pierre bi 50 000 léegi booba début bi mi ngi nekkoon 300 millions entrepreneur bi ñu ko jëkk jox dafa daw dafa ni kii daf may tardeel parce que kii fu muy jël 300 millions daal di gedd daal di dem yoon léegi bi nga waxee Sëñ Abbas mu ni mënoon naa toog rek ñun kii amul xaalis dafa ni kii yorul xaalis Sëñ Abbas ni ko léegi Sëñ Abbas ni boo fekk waa ji dem na mu ni moom man yoruma xaalis mais yor naa soxla mu faju mënoon naa toog rek lu fi ñëw ñu bokk ko léegi beneen waay ñëw beneen entrepreneur léegi kooku 1 milliard yi fii la ko fekk c'est-à-dire am na fi 300 millions yu ñëw benn bis ñëw fekk fi waa ji waaye am na fi yeneen 1 milliard yu ñëw fekk fi waa jooju pour mu yeggale liggéey bi waaw. فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم moom daawoon na bind parce que suñu waxee bind ci arab dafa am ñaari façon dafa am benn boo xam ni da ngay bind lu ñuy wax nasr nga xam ni waa ji li muy bind maanaam du way daal du poésie ak beneen bi tudd poésie c'est-à-dire prose la ñu am ak poésie bu dee ci wàllu poésie fi may waxanteeg yow ñun xamuñu ci Sénégal gi ku bind lu toll ne li Sëñ Abbas bind man maa ngi yore ci mbindum Sëñ Abbas 11 000 vers et poussière 11 350 et quelque 57 bu ma juumul ci 257 xasida c'est-à-dire ñi ngay fekk ñu am loolu tout le temps danay wax ni mënumaa wax ni moo fi ëppale mais gisuma ku am lu toll ne lim am léegi nag loolu lu ñu koy def il faut ñu comparer ko ak ñeneen ñi li ñu yor ci comparaison boobu ci arab ñu ko xamoon c'est-à-dire su fekkee benn waaye dafa woy ci benn baxar bu ñuy tudde tawil dañuy wax benn baxar bu ñuy tudde tawil mu woy ci am beneen baxaru koo xam ne dafa woy ci beneen baxar bu ñuy tudde hajaz suñu defee kenn ku nekk su indee ñaar fukki bayt ki woyoon ci baxaru tawil dana ko ëppalee lu toll ni ñoom ñaar li ñu def maanaam boo doon compter baat yi su kii amee
ci ñaar fukki bayt su amee 100 mots kee dana am 200 parce que affaire bi nattukaay bi dafa te moom baxru yu gudd yooyu yu jafe yooyu moom la ëpp lu muy waaye parce que benn xasidaa ngi nii boo xam ni musammatu ramal la tudd nu ma koy expliquer ci wax wolof xaw ma ko moom par ñaari maanaam ñeenti satar lay doon loolu boo ko jëloon par waññi ko bar benn da ngay fekk ni junniy bayt la ak ñaar am na ci baxru tawil def na ci ñaari xasida yoo xam ne benn bi ñetti téeméer ak nu mu tuddati fukk ak nangam la benn bi ñetti téeméer ak fanweer ak ñett waaw ci anam gu mu gën a jafe c'est-à-dire ci wàllu bind daal bu dee ci way la waaw moom am na 11000 waaw yoo xam ni 500 et quelque wala 200 et quelque yoo xam ni yooyu moom mënees na ko wone c'est-à-dire mënees na ko wone il faut mu expliquer ko moo di ni dafa am yoo xam ni dafa ni ma woon yii bul ko woon kenn waaw parce que am na lu tax mu waxoon loolu ak yenn yoo xam ni dafa noonu bu ñu ko wonee gum parce que dañ ko defaroon léegi doon séntu ay gan yi mujj ñu ñëw mu ne daal léegi loolu jarul a génneegum kon nañ bàyyi bu fekkee ñëw nañ xëy bu ñu ñëwul yooyu décompté wu ma ko ci parce que bugguma décompté benn yoo xam ni benn bis bu ñu indi ko nga ni parce que da ngay xëtt ndigal te loolu bugguma ko cee def ci wàll googu macha allahu loolu mooy kii bi moo di ni ñi ko fi ëppale daal ci la bokk ba ni gis dañ moom koo xam ni da ko ëppale nga xam ne du nekk nag waxi kese dañ koy teg ñu kii nii bon bu dee ci wàllu bind nii bind na ay téere am na ci benn boo xam ne bu yàggu rek ñu ngi ko génnee fii waaw taxqiqul mabani mel ni téere rëyul noonu trop waaye def na ko am na benn boo xam ni nu mu tuddati al majmua al mubaraka benn téere boo xam ne da ca def ay ñaan yi jullit yi di soxla commencé ko ci nu ñuy sangoo farata nu ñuy jàppee nu ñuy sangee néew nu ñuy jullee nu ñuy waaye nag ak yeneen yoo xam ni mënta ñàkk c'est-à-dire bu sa doom tiitee guddi looy wax léegi bu nit de sëy lu muy wax su jigéen tolloo diggante luñ ko war a defal yu demee ni que noonu bis sàngam su jotee gan ñaan moo ci war maanaam yoo xam daal nit ñi dañ koy soxla jamono joo xam ni waaw léegi loolu amoon na téere bi dafa jeex mais ñu ngi koy defaraat incha allah balaa yàgg dana génn xëy na am ay yokk yu ci yokk am na yeneen yu bind moom di bind na nu mu tuddati biographie am bind na ci lu bare loo xam ne moo ko bind ci boppam ku farlu woon la Sëñ Abbas c'est-à-dire même buy tukki am na tukki boo xam ne Chérif Mahmoud doomu Chérif Mahmoud al Habib moo faatu fii ñu koy yóbbu Aynu Maadi léegi biñ ko waxee ci Ndar ak waaj ga ak bi mu jaaree Louga bi mu demee Dakar ba mu demee Aynu Maadi la fa ne lañ fa gis yépp am na benn kii boo xam ni bind na ko ci bind na ci ay maamam waaw nga xam ni maam yi ñooy ñan ak fan la ñu jaar lu mu tuddut yooyu xoolal doom joo xam ne Sëñ Abbas bind na ko rek bind na ci ban bis la ganee àdduna ak ba mu ganee àdduna lan la ko ñaanal lan la ñaanal kooku ci bis boobu waaw léegi mu nekk ci benn kii bu am solo falaka alhamdu wa shukru kathiran kama tu'ti kathiran kooku nag benn problème la boo xam ni moom dafa posé wu ci kër sëriñ yëpp parce que seen bind yi niñ ko waroon a tasaare wuñ ko ànd ak fii ñoo ngi ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan parce que loolu mu bind ci way dañ ko séddale dafa am way yoo xam ni da ca tagg yonent bi rek ak saxaabaam yi ak di wax ñoom ñooy ñan loolu defoon nañ ko fi mu ngi dund moom Sëñ Abbas ñu defal ko ba mu génn nekk téere waaw ñu koy mayeeka nu mu tuddati yooyu ci kii bi malheureusement affaire boobu jeex na stock boobu jeex na amatuñu xaalis bu ñu defaree kii boobu ak yoo xam ni benn diwaan boo xam ni bële mi ngi ko tuddee jaamiu durar fi mataxi xayril bachar ak benn boo xam ne dégg man subulu salaam fi mataxi waaris xayril anam nga xam ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la ci tagg kooku nag moom tam defar nañ ko ba génne nañ ko defaroon nañ ci lu bari
yenn yi maye nañ ko yenn yi jaay nañ ko fi mu toll nii képp daanaka moom itam jeex na ci marché bi. am na benn boo xam ni defar nañ ko Sëñ Abbas ngi dund moo di ni xasaayit yoo xam ni su koy commencé da koy commencé ak xarfu ci benn aaya ci alquran yi comme xasbunallahu wa ni'mal wakil inna ashaabal jannati yawma fi suxulin fakihun yooyu bu ci ne da cee def yooyu nag da ko boole parce que yi ci ëpp ay tagg yonent bi la ak ay tawassulaat mais defoon alxuraan kenn du ko boole ci dara moo tax yooyu boole wuñ ko ci tagg yonent bi dañ ko beral boppam yooyu itam defaroon nañ ko fi macha allah ba nga xam ni dégg maam tasaaroo na lool waaye daanaka jeex na léegi am beneen boo xam ni tawassulaat yi la tawassulaat yi maanaam yi nga xam ne da ca def ay ñaan dégg maam yu mu yaakaar ci boromam lu muy ñaanal njabootam lu muy ñaanal nit ñi lu muy ñaanal jullit yi lu muy ñaanal ay dëkkandoom ci anam gu gën a kii ni kooku defaroon nañ ko fi ci dundam mu jeex waaye defaraat nañ ko fi may waxanteeg yow kooku moom am na fi loo xam ni am na fi lu fi nekk. kitaabu taxqiqul mabaani boobu may wax boobu defar nañ ko bu yàgguloo mbaay daanaka sax moom kenn jaayagu ko mi ngi ni ñum num sudati yooyu léegi yooyu am na daal yoo xam ne mënees na ko fee am na yoo xam ne nag xam naa ne daal photocopie boo tuul moo ci jàpp ni parce que moyens yu koy defar moo bariwul bon ni mu dalee Sëñ Abbas nag la dalee yeneen sëriñ yi waaye Sëñ Abbas ñi ci tane la bokk parce que ay liggéeyam daal dajale nañ ko te ñu bari am nañ ko malgré nga xam nag fi mu ne ñu ngi soxla lool dégg nga maam nu ñu koy beesale parce que bi mu taggoon yonent bi amatul bu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane pratiquement ku ko amul woon fi mu ne mënatu ko amati xuruf alquran yi amatul waaw kenn defaratu ko ñi ci amoon bu jëkk rek ñoo ci am tawassulaat yi nag moom mi ngi fi ak taxqiqul mabaani. فلك الحمد والشكر كثيرا كثيرا. alxuraan da ko bëggoon a bëgg ba nga xam daal léegi bëgg gi jégg na dayo man mii di waxanteeg yow ak sëriñ Cheikh Tidiane mi dafa jëloon ay naari gànnaar la doon jël ñu indi ñu ñuy jàngal fii jàkk ci nga xam ni ñun ñu bari boobu duñ koy gis daawuñu koy gis parce que daawul def bopp neen lu dul ak ñenn ñu néew walla ci waa këram léegi loolu moo doon melokaanam ci jëmm ji noonu ci wàllu jikko ji nag moom ku amoon fulla la président Mamadou Dia day wax ni Sëñ Abbas lu ne yéem na ma ci moom mais daal fulla jéem a gën a yéem fulla ji moo ma gën a yéem waaye ku nite woon la bokk na ci ak niteem koo wéetal rek koo gis fi mu ne ci ñi ko xamoon naan mën la gënoon a fonk ci ñeneen ñi loolu nag moo di ni nite woon na ba kum gis def la nit ba nga jàpp ni yow képp la def nii kenn ku nekk jàpp nga ni léegi moom li nga séq ak moom séqoo ko keneen waaye ku tabe woon la c'est-à-dire day may rek ci mujjug dina wax ne man Cheikh Tidiane xaalis baax na de ma ne ko te moom danaan wax xaalis baaxul nag yàgg mën na Cheikh Tidiane xaalis baax na de ma ne ko mënu ma daal ñii ngay gis ñuy ñëw fii ñëpp ku nekk lu muy am rek lay wut si te man su ma amul lu may maye damay feebar waaw ndax léegi xam nga ku egg ci boo amul loo maye da ngay feebar léegi tabe foofu la mën a yem day maye rek waaw ku tabe woon la waaw daawul calculer c'est-à-dire amul réserve day joxe rek waaw Sëñ Abbas boo compté ñooñu nga xam ni su nit ñëwee jox ko taalibe ñëw jox ko addiye jooju mën na ko jox keneen kuy sàkku te du xool ñaata la c'est-à-dire du ko lemmar ci xool ba xam lii ñaata la soog koy jox keneen da ngay ñëw rek man de sëñ bi dama bëggoon ku ma dimbali ci nanga mu la toogal xaar li fi jëkk ñëw bu ñëwee rek mu jël nu mu tudd ci mas na ko def benn waaye sax waa ji dee ko ni ko 400000 la de ni ko léegi 400000 yooyu da nga ko doon jox yàlla wala da nga ko doon def nan ne fekkee ni mën nga ko doon jox pour yàlla am na ku mu ko gën a soxla léegi mi ngi nii jëkki rek bu fekkee nag bu ñëwul ci man du dem ci yàlla ma delloo la léegi ci yàlla la jëm am na ku gën a soxla jox ko nag te waajee tam dama yàlla balte am na dëgg ci loolu nag parce que 400000
yow joxe ko ci saa si ñu jox ko keneen ci saa si vraiment sans pour autant xool ko ba xam ñaata la waaw c'est-à-dire ku tabe la woon ku tabe la ku lewet la woon ku mën a jéggale la woon dama daan wax ni ma Cheikh Tidiane ñetti yëf yi ku ko mënul doo nekk sang mukk ku mënul fekk tooñ goo mën a faj nga bañ koo faj nga mën nga ko da nga koo fajul ku ko mënul mënoo nekk sang ku mënul di may ku la ëppale c'est-à-dire dafa am koo xam da nga ko war a may rek man dama la war a jox rek léegi dama lay jox rek du ma xool li nga yor sama yoon newu ci mun loolu ku ko mënul mënoo nekk sang ku mënul di maslaa koo jéppi mënoo nekk sang c'est-à-dire nit da lay tooñ ba dégg nga ba nga xam ni kii daal bàyyi naa ko mais su ñëwee di wax ak yow nga def ko nit wax ak moom dégg nga ba mën na mu tuddati yooyu waaw daana ma wax itam dégg nga man Cheikh Tidiane ku ma ni baal ma rek baal naa la ku ma ni baal ma rek baal naa la waaw moom baal ma moom baal naa la rek la ci Abbas xam waaw daana wax itam nag ni c'est-à-dire wax naa la ko am fulla la woon c'est-à-dire moo di ni nee na musula tiit benn bis musuma tiit waaye musuma xuloo musuma xeex c'est-à-dire il faut nga combiner ñett yooyu pour xam ki ñuy wax mooy kan moo di ni du ab ragal parce que mësula tiit danaa wax ni aussi man du ma wax ni mukk du ma tiit mais bis bu ma tiitee danaa xam li ma tiital te bu ma dawee ku ñëw daw c'est-à-dire loolu ci xam li ngay def ci la bokk ku amoon ku yeewoon la nag c'est-à-dire moom boo ko gisoon sax soo xoolee photo bi yëg nit ku muus la parce que nit ku muus boo xoolee bët yi xam ko ci am na ñoo boo jàmbaar boo ko xoolee da nga koy xam ci kii ji waaw boo ab ragal bu la xoolee nga xam ni kii mboqat la waaw mais du ku muus itam bu la xoolee nga xam ni kii dafa intelligent waaw ak kenn koo xam ni bu la xool yambar yi mu lay xool da nga xam ni kii mënut a nekk zeki c'est-à-dire ku amoon loolu nag xëy na sax pour joxe ci ay misaal dana bon pour ma leeral ko dëgg-dëgg dafa taalif benn téere bu ñuy wax lu mu tuddati mahrul xuril ayn fi madxi qaidi qurril muhajjalin ñu koy tudde taayee téere bi mu jël ko yónnee ko Sëñ Haadi Touré Sëñ Haadi liir téere bi gis ci benn affaire boo xam ne daal waru woon a nekkee nii léegi mu toog ba ñëw fi daal na Sëñ Abbas ana sa téere taayee def na ko ci taayee def na ko ci raayee baytu Cheikh Mbeng boobu laanat bi nusrati mawlana bi sawlatihi quwaqanahum léegi nag Sëñ Abbas ba mu ko bindee fa addu la ci def fa addu bil wujubaati léegi Sëñ Haadi ñëw daal di kii bi ne ko jàngal ma kii bi ma dégg jàngal ma xasida bi Sëñ Abbas di jàng rek nee na may jàng rek muy fottos rek boo egg ci baytu boobu bu ma waxee fa addu bil wujubaati mu ne ko loo wax mu ne ko fa addaw bil wujubaati mu ne ko kon mën ngaa tëj li ci des jarul a yeggale c'est-à-dire léegi masque googu rek la doon seet xam nga kooku beneen affaire la ni mu ko jëlee ci saa si loo wax nga ni mu ne ko fa addaw bil wujubaati mu ne ko kon baax na mën ngaa tëj li ci des loolu def na ko ci raay ya xëy na du intéressé maanaam ku yeew woon la et puis ku conséquent la woon ku objectif c'est-à-dire moo di ni loolu mi ngi ko jëlee ci kooku mu ngi ko jëlee ci ni fu la borom xam-xam laaje rek li nga waxoon bul ko waxaat su la borom xam-xam laaje rek tuumaalal sa bopp ba noppi bu la nee loo wax bul ko ni nangam ji université am loolu parce que comme que mi ngi la koy laaj rek moo di ni am na lu nekk ci biir il faut nga indi sa xel soo ko tontu waaye loo wax nga ni nangam laa wax te maa ko wax loolu mi ngi bokk ci lan moo tax ma ne ku amoon xel la dafa nekkoon dafa yeewoon zaki jiddan ku mari tabi léegi soo masaani ñëw di wax ak moom da ngay wax ba pare mooy Cheikh Diane yi ngeen di wax maa leen gën a xam fuuf waaw mais ku lewet la woon ku mën a comprendre nit man bi ma ñibbisee 79
dama ñëw ak benn bopp bu sëq boo xam ni macha allah léegi nag man suma maam la suma sëriñ la waaye sama xarit la léegi may dem ci moom noonu ak sama bopp bu sëq bi su ma ñëwee mu may raay def ni nu mu tuddati yooyu jël xaalis ni ma dama la ko lebal benn bis sama yaay ni ma Cheikh Tidiane sa bopp bii wat ko lii sa bopp bi ni mu mel du neex sa maam ma ne ko gisu ko sax daal di toog sama yaay dem fa di ko nuyu mu ne ko boo nee nga ne Cheikh Tidiane na wat bopp bi nag dama bañ mu tiit rek dama bañ muy tey soog a ñëw dama bañ mu tiit rek am ma ne suñ bi ba watul li ma doon wax soxna si moom la dégg léegi ma daal di xam nga koo xam ne yaa ko yilif boo ko nee watul mu watu léegi ci ses mais nga ñeewante ko bañ ko wax ni ko defal lii pour ba mu dem ba jëlil ko boppam bi mu demee ba jëliwu ko sax doo ko wax direct mais da ngay wut fenn foo ko jaaree c'est-à-dire ku xamoon ni muy jëflanteeg nit ñi la maanaam ku lewet la woon ku mën a jéggale et puis ku bëggoon njabootam la c'est-à-dire nit ñu ko jege woon sax dañ koy tooñ naan dafa bëgg doom waaye xam nga bëgg doom nag ku bëggul doom newu fii c'est-à-dire njabootam la bëgg wax na ma wallahi ni ma Cheikh Tidiane boo déggee ni nee nañ ma sawaay ji dafa am problème ba nelawul soo déggatee ni Abbas nelaw na rek moom dañ ko ne sa waajaa ngay xandoor فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا moom waa këram moo leen yaral boppam c'est-à-dire ñi ci joxe bi ñu daan joxe fekk na li mu bëggoon def ci ñoom def na ko ñu soog a dem jàngi wala ñu num sulat yooyu déedéet c'est-à-dire dafa am jàng ak jàng nit ki boo ko juree mu nekk sa biir kër ñaari yëf benn yow boo xëyee yow yaa koy jàngal wala nga wuti ku koy jàngal wax naa leen ni ñun fii ci néeg bii ngay jëkk a jot rek ñun foofu la sunu sëriñ daan dëkk ñu dëkk ca ñuy jàng ca perong ba mais Sëriñ Abbas bu weer dee mooy fay c'est-à-dire ñun jamono jooju soo taree benn xisib mu fay 1000 francs booba 1000 francs am na solo lool waaw léegi mais mi ngi fi di surveiller li ñuy def li jàngalekat bi di def di surveiller taalibi ki donga yiy jàng waaw mais moom ñun jamono ji ñuy juddu moom fekk na booba jàngaleetul nag toog ci daara ji di jàngale waaw. déedéet maanaam koo ci gis ni dem na barab sàngam rek ba mu fay dem booba xamal ni mag la woon waaw ba mu fay dem loolu naa lay wax jàng ak jàng dafa am jàng boo xam ne dafa ànd ak yar ak jàng boo xam ne laxas la tudd wuti xam-xam loolu ci la waa këram yi demee ci yenn barab yi ci réew mi mais dem bitim réew dem jàngi c'est-à-dire mënoo ni sama doom c'est-à-dire li ñu soxla léegi ci jàng dafa dootul daje ci benn barab am kenn ku koy def am jot gi léegi li am mooy dafa am ay barab yu ñu préparé pour ñuy def loolu moo tax ñu ubbi école ki bëgg doomam jàng menuisier mu yóbbu ko foofu pour mu am ay bagages yoo xam ne boo jógee mën a nekk menuisier ki doomam bëgg mu nekk technicien de l'électricité mu yóbbu ko foofu bu fa génnee mën a dem nu mu tuddati yooyu c'est-à-dire connaissance yi bu njëkk kenn ku nekk yaa daan jàngal sa doom li nga bëgg ñu dem ba mu jàgg li nu bëgg ëpp li nu mën maanaam bu njëkk doomu tëgg lay doon doomu baykat lay doon doomu menuisier lay doon doomu sàmm lay doon ñu dem ba mu jàgg nag doomu sàmm bi bëgg a am leneen loo xam ne baay bi néew ci kooku foog baay bi jox ko keneen koo xam ne dafa mën a mu jox ko tëgg bi pour mu jàngal ko tëgg waaye doomu menuisier bi aussi il faut mu dem ci sàmmkat bi bu fekkee dafa bëgg nekk sàmm loolu moo tax dafa am jàng ak jàng léegi nag ci éducation dafa am âge boo xam ni xale bu ñuy jàngal dafa am âge boo xam ni njàng mi di ànd ak yar bi bu weesoo foofu nag léegi fekk formation bi ñu ci bëggoon am nañ ko léegi ñu soog koy yóbbu mën naa dem feneen pour jànge fa waaw sinon rek mën naa réer waaw
waay moom kéemaan la ci wàllu googu. Sëñ Abbas bi mu nekkee Roy Jéey dëkk bu ñuy wax Roy Jéey maam Mayoro faatu na maam Mayoro bi muy faatu wax naa da ko ni moom yow demal jàngi bis bu ne na nga jàng lu bees. léegi magam maam Alaaji Sàll mu ni ko yow Alaaji demal nga laxas nga jàngi juróom-ñaari at boo ko defee na nga ñibbisi juróom-ñaari at yooyu nag waa ñoom rek ñi ñooy yore kër gi ñooy dundal soxna si ak ñi fi des. mais bi mu demee Roy Jéey li mu doon def mooy ci biir semaine bi dana fi dessiné lu ñuy wax alburaax moom alburaax ñu def ko ni muy naaw am ñeent tànk bu mu loolu daal neen loolu la mënoon a dessiné su ko dessiné ci biir semaine bi bu alxemesee mu ñëw jaay ko ci saxaar suba gi léegi ñaari 15 la ko doon jaayee duubal su ko jaayee duubal da nga am jënd ci mbiskit jënd ci géej daal dem ngiig yóbbul ko yaayam léegi su daal di fay jógee dem Roy su demee dessiné waat beneen alxuraax bu alxemesee mu ñëw jaay ko waaw moom sax jàpp na ni c'est-à-dire li mu am gannaaw bu yàlla wee mi ngi am ci fonk waajuram bu jigéen woowu ku ko bëggoon la ba nga xam daal macha allah moom ay yeneen yu kii am na ci soxna si feebar na fekk boobu mi ngi am juróom-ñett fukki at biir bi ni metti biir bi ni day xotti ñu woo Sëñ Abbas mu dem léegi da ko yóbbu Ndar nu mu tuddati mag ñi nekkoon foofu ñu ne kii daal Abbas daal day xale rek waaye kii moom mag la moo xam